Sénégalais yi maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Dossier bi nag du ma ci wax parce que amu droit wax ci, mais dinaa siral sama der. Kaaminu alxuraan laa yor kaamin. Adi nga ne man maa la wax ne nga naan café ak xaw ma lan nga boole kaag moom pour sa ëmb bi dañ. Nga ne yow bi ngay génn kër gi kenn dàqu la, yow yaa demal sa bopp nga daw dem sa këru maam. Nga ne ba ngay duggaat ci biir kër gi man maa la woo téléphone na la ñëwal parce que kër gi lu fi nekkoon amatu fi. Bu fekkee sama kër am na massage bëri bëri, wala yow bi ngay génn kër gi man dàqu la, wala man maa la woo téléphone na la ñëwaat ci kër gi, wala ma wax la ne la jëlal café nga naan ko pour sa ëmb bi dañ. Kaamin alxuraan laa yor. Bu fekkee loolu laal naa ci dara, yal na ma yàlla suñ borom bi toroxal, yal naa alaku si lu yàlla suñ borom bi bind ma gën see yées, yal naa yàqu ba faw ba sénégalais yëpp teg ci seen bër. Ay Issa man xawma lu bon, jullit laa.